waaw man jàpp naa ne nii même bu fekkee ne doo ma wax say at man jàpp naa ne nii yow moom wax dëgg yàlla 20 ans yu mat amoo ko sama xalaat la 20 ans yu mat amoo ko mais 20 ans yu mat ma laaj la tey mën nga ñoo wax comme li may laaj ñenn nit ñi sa CV lan la. luy CV. CV mooy tey nit ki mën naa wax ne kon boo commencé liggéey da ngay wax ne man jaar naa fii jaar naa mooy sa jaar-jaar ba fi nga toog tey. waaw sama jaar-jaar maanaam ñu ko xam na ne man jigéen gi ci internet bi ñëpp man Cheikh Moussa Gueye maanaam maa leen njëkk ci internet ba may génn ci internet boobu sëriñ xewul. non sa jaar-jaar lan la. te ñi yàgg xam siñ maam yi sama maam xam maanaam sama fi ma bokk. non xam nga sama jaar-jaar mais dañoo bëgg xam sa jaar-jaar waaw sa jaar-jaar lan la. adduna yi mën naa ne mosuma comme sama jaar-jaar bu demee lan comme sama wàllum bopp wala wala. waaw sa bopp yow c'est-à-dire bi nga da ngaa juddu dem daara ja pare liggéey loolu laa wax par benn foo jaar. man suñ borom dafa dogal lenn bi ma del ci waatee jamono bokk famille bu baax. baal ma sëñ Moustapha sa téléphone bi ndax mën nga koo teg Moustapha sa téléphone bi ndax mën nga koo teg bañ a bouger bu bari ñu déglu la parce que ñun dégluwuñ la suñ la dee déglu day dem li lay déglu day dem te sa téléphone da ngay bouger lu bari. da ngay bañ mu yëngatu da ngay def bisimilah. téléphone boo xoolee boo jëlee benn bidon ko ci waaw bii mi ngi baax waaw mi ngi baax et boo jëloon benn bidon wala dara sax teg ko fi dina tegu loo jël teg ko fa sax dina tegu moo gën kenn téye ko parce que waaw bu jëlee dara teg ko fa sax nga mën a tegu waaw léegi baax na yaa ñuy dégg. yaa ngi dégg. maa ngi lay dégg waaw. waaw mais moom wax waaw nit ñi gars yi nga koy wax de li ñu lay dégg day suufee trop xaw ma lu tax mais bon sëñ Moustapha léegi nga ne sa jaar-jaar lan la. waaw sama jaar-jaar lenn képp la bi ma demee del ci waat jamono ba toogat yóbbu nañ ma daara ma dem jàngi. jàng naa xam-xam ba fi may wax jëw nii maa ngi daara internet joo xam maa ko yële fa sama man ko sama bopp te tey jii suñu borom natt na lii di ñaanu asrar wala lii di ñaan man tollutuma ci foo xamante ni tey jii dama ciy dépendre ngir am ci sama wërsëg tollutuma foofu maa ngi ci yeneen ak yeneen ndax maa ngi bay ay noor ba pare maa ngi yor tamit ay oto yi daw loolu yàlla dogal. waaw léegi yow ndax olof day wax ne képp koo xamante ni da ngaa dépendre ci ñaan. sa dépasse doo ci wax dëgg loolu yàlla dogal. waaw yow sa jaar-jaar mën nañoo wax ne sa jaar-jaar lan la sa jaar-jaar mooy. waaw mais yow sa jaar-jaar mooy lan mooy dem daara ja bi nga demee daara ja boo paree li nga def loo def. li ma def mooy gëstu ji téere xam-xam asaraat yéen yi comme yi gone yi defoon toon yi ma gëm gëstu ji ko ba xam ko. wàcc nga alquran ba xam ci lu bare. wàcc nga kaamil alquran. lépp lu may wax lu may gëm lay doon. wàcce nga kaamil alquran. wàcce nga alquran. wàcc na alquran. dégguñ la bu baax de. ma ne wàcc naa alquran. wàcce nga alquran ok da nga ne da nga am daara internat bi fi mu nekk fan la nekk internat bi nu tudd pour ñi nga xam ne bëgg nañ faa dem. internat bi nga wax nga ne internat bi yaa ko moomal sa bopp fu mu nekk. wàcc na alquran waaw. non kii daf ñuy dégg décalage parce que téléphone bee baaxul xaw ma internet baaxul xaw ma décalage la ñuy déggee. Moustapha yow li ngay
Moustapha ay yow ni nga mel yëpp tey sa internet baaxul. Del waay sama waay la tudd. dégguma maanaam taxoon ni ngay tëj sama téléphone. Moustapha yaa may internat bi mi ngi AC garage. Moustapha yaa may dégg ndax yaa may dégg Moustapha doo wàcc yéegaat wàccal yéegaat ñu xool wàccal yéegaat. fi ma nekk réseau bi moo nekk maanaam gën a taxaw ni ci buntu bi tamit sori fi ma nekk réseau bi moo naqari. ah réseau bee naqari. Moustapha doo wàcc yéegaat moo gën wàccal yéegaat. non fi ma nekk nii réseau bi moo baaxul. ndax fu jamono yu ñu toll nii dama nekk Bawol dama génn dama nekk fi bu baax a baax. ok waaw léegi yaa may dégg bu baax waaw léegi ma am lu ma la laaj léegi yow sa CV loolu la mooy dem nga daara je ñëw nga mais yow mas ngaa liggéey. est-ce que doo kii nii maa ngi lay dégg fi ma nekk réseau bi moo naqari fi ma nekk réseau bi moo naqari. mas ngaa liggéey. Moustapha yaa may dégg. waaw bismillah waaw maa ngi lay dégg. mas ngaa liggéey Moustapha. maa ngi lay dégg waaw maa ngi lay dégg. ndax mas ngaa liggéey. non man mosuma jaar ci liggéey. mosoo liggéey. am nga métier. am nga métier. non amul métier de. amoo métier mosoo liggéey. say 20 ans matugul yaakaar naa su ma juumul. ba pare am nga internat nga ne. boo xam ne xale yi fa la ñuy jànge. waaw. internat bi fu mu nekk nga ne fan nga ñu waxoon. AC garage boo ñëwee ba AC garage. ancien garage waaw. AC garage ci côté pharmacie bi nekk ci AC garage bi essence sociale bi. waaw. foo taxaw la ci xidma kër Sëñ Moussa Gueye Mara ñu wan la ko. léegi mu ngi yow. yaa may dégg. maa ngi lay dégg waaw. waaw. ma am lu ma tegal ma xool ndax di nga ko dégg lii yaa ngi dégg lii. maanaam su ma neexee ni yàlla bu ndaw la yàlla bu ndaw la. dégg nga li ma teg léegi sànq. dégg naa ko waaw. yow yaa ko wax de sa vidéo la de nga ne yow yàlla bu ndaw nga. cadre boobu moom loolu sama diggante ak sama borom la. waaw mais déet da nga koo wax ci penc bi de boo ko waxee ci penc mi ñu déglu ñu laaj la ko de. 2023 laa ko wax. te ba ma ko waxee ay kilifa ak ñu bokk ci Sëñ Tuubaa ak ñu bokk ci ay kilifa woo nañ ma seen kër ñu toog ñu réglé ma wax leen li tax ma wax ko ak nangam leeral leen ko loolu moom problème boobu rek naa ko par du looloo xamante ne damay toogaat fi ci penc bi di ci leeral. ndax lii 2023 la woon. 2023 xam waaw naa ne jamono ji bu ma tollatee benn àll bi kenn mënta wax ba ma génn te nit ñi gëj maa gis internet ma taxaw di wax na ko si bu noonu. waaw léegi ñu déglu fii kon. Tuba nañ ma wax étudiant ñatt la ñuy fayoo ma jël sama engagement fay barki alxuraanu karim loolu dama si jël engagement nañ ma wax étudiant yi ñatt la ñuy fayeeku ma jël sama engagement fay ko ndax lii man jullit laa. suñu suba gis naa ne coono bëri na lool ci étudiants yi ñu naan bourse yi ñu naan nangam gis naa nga nekk sa bopp waxoo ci lan moo waral lool suñu suba. man daal li may wax man Cheikh Moussa dama am ay taalibe ci réew mi am ñu ma yaakaar ci réew mi am ñu ma sopp ci réew mi jamono ji toll nag képp kuy kilifa war ngaa génn nga dalal ci askan wi ñu dal man Cheikh Moussa nag jël naa samay engagement bu soob yàlla gëm si Tuubaa nañ ma wax étudiants yi ñatt la ñuy fayoo ma jël samay engagement fay barki alxuraanu karim loolu dama si jël engagement nañ ma wax étudiants yi ñatt la ñuy fayeeku ma jël sama engagement fay ko ndax lii. waaw Moustapha yow jàng nga alxuraan ngay wàcc kaamilu alxuraan nga ne nañ la wax étudiants yi ñaata la ñuy fayee ko loo xam ne gouvernement bi fayu ko mënu koo fay sax lu bari yow nga ne léegi yow daa koy fay te yow mosoo liggéey yow mosoo liggéey ah Moustapha li nga wax noonu ba pare waat ko ci kaw alxuraan yaakaaroon ne nekk na loo xam ne nii lu garaaw la wala lu am la.
maanaam li ma lay xamal mooy gis nga maanaam turu yàlla lu mu mënta may amut gis nga yii nga gis ne ay état mën na ko fekk mën du ko fay xam nga lañ la waroon def état su ma woon gouverneur Sénégal woo ma ñu teg fital ne ma boo ko fay ñu ray la bàcce alxuraanu karim kon dinaa ko fay. waaw dit alxuraan bi ngay waat kay man di nga ko fay nga ne. Mohamed xam nga yow xamoo li nekk samay compte xamuloo ko déedéet xaw ma ko wallaahi xaw ma ko. kon nag moom boo waxee. maanaam da ngay bay ba Sénégal taxaw ne moom Serigne Moustapha Gueye Mané yow la ñuy xaar fay ko état ñëw taxaw te buñ ma maanaam procureur mën naa taxaw su ma ko fay ñu tëj ma. loolu de wax dëgg yàlla. léegi sëñ Moustapha man li ma jaaxal fenn la parce que man lu ma am li ma am dama koo liggéey may laajte c'est-à-dire yow boo demee ba nga ne mën ngaa fay étudiants yi te nga ne mënoo liggéey loolu ni ñu ko mën a jàngatee. maanaam dama lay jox benn misaal bu ndaw. xalifa général est-ce que dañuy liggéeyul. da ngay tëkkaleeg sa bopp xalifa général. maanaam tëkkaliwu ma ak sax dama la jox benn misaal bu ndaw man mu tëkkaliwu ma ak sax bopp ñooñu matuñu ma sax nga landiku mais dama lay jox misaal. xanaa li nga wax xalaatoo ko xanaa li nga wax xoola da ngaa juum ci li nga wax de di wax astaf non xaaral Moustapha xaw ma foo nekk noonu mais damay bañ ñu jël si la parce que Moustapha li nga wax noonu yaakaar naa ne xamoo li nga wax da nga ne xalif général li nga wax rek xam est-ce que xalaat nga li nga wax ni xalif général yi doyuñ la galaxndiku. non dafa nàgg rek maanaam waxuma la doyuñu ñoom laa doyuñu ma galaxndiku ñoom ma sut ci baatin sut ma ci lépp man tëkkaliwu ma ak sa bopp ñooñu xalaatuma ko sax. mais dama ne la turu yàlla lu mënta bay amut te turu yàlla boo ko dëggalee sellal ko loo bëgg mën ko am li ma wax kay mën naa si jaaraat am na ñoo xam ne xëy ñu gontuñu mais sëñ Tuubaa xam ne turu yàlla yi jàpp sëñ Muhammad tey ji yow nekk fee ci àll ba tey soo ko jëloo samp ko def ko milliardaire na la bàyyi. sa internet bi de mi ngi dem. yaa ngi may dégg. maa ngi dégg mais sa image bi dafa taxaw de sa internet bi. modérateur yi wàcce leen ko mu yéegaat ñu xool ko parce que yaakaar naa ci moom la de. modérateur yi wàcce leen ko mu yéegaat. ndax am na question yu bari. waaw wàcce leen ko yéegaat. bon ñoo déggandoo Moustapha la. man de wax dëgg yàlla dama koy laaj rek li ma gars yi laaj laa koy laaj nit ñi ñoo ne ma invité ko moom mi ngi wax li muy wax moo am fu mu koy teg mosuma ko gis ci TikTok bi gars yi ñoo ma wax ma invité ko ma dégg ñu envoyé ma ay vidéo yu bari yoo xam ne nii mi ngi ciy wax yu doy waar wax yoo xam ne nii vraiment dëgg-dëgg man sama bopp mënuma ko comprendre te boo xoolee moom mii ci sama xalaat modérateur man ngeen ko jël de bu fekkee ni dawut wala demut waaw ngeen jël ko mu yéegaat sëñ Moustapha yaakaar moom mu daw moom dafa ñeme li muy def donc bu ma nit ñi ne invité ko bon dama koy invité mu ñëw mu wax ñu fam ko teg parce que benn bi mooy li ngeen dégg sànq ma tegal leen ko modérateur yi yéen laay wax de Mame Baye donc tey bu ma déggee su ma neexee ni mu wax lii yàlla bu ndaw la vidéo bii bu ma ko déggee mu wax ko man yàlla bu ndaw laa ñi wëlbatiku mu waxaat wax ji suñ borom ba may yónni lii xewut xanaa xamoon maa ngi lay leeral benn mbir alxuraan laa tim billaahi lisi laa ilaaha illaa hu loxoom tey fii laa ko dëgg di waxee ñetti yoon laa dem del si ñetti yoon nga ñëw ci aalamu ñetti yoon yàlla ko yónni